ndax fan yi sax maag Amidou dañoo toog fii ci télé bi ak Ablaye Diop Bichri ñu wax benn kàddu boo xam ne ñoom foog nañ ni ñoom laay wax ba tax na am na sax ñu ma ci woo téléphone ba loolu metti lu naa ko ndax Cheikh Omar dama ko bëgg dëgg la ndax wax nañ ne keroog bi mu ñëwee Mbàkke famille ahlu Mbàkke gépp dañoo mujj bi mu ñibbee at ma ku ca am doom moom nga ko tuddee dëgg la ndax nee na daa dem ba Makka di topp leeruk sëriñ bi nee na ñu ne ko ca Mbàkke la muy Mbàkke mu daal di ñëw wane ne découvrir turu sëñ Tuubaa moom Cheikh Alaaji Cheikh Omar daal di wax ak sëñ Mor Anta Sali dénk ko ay ndénkaan ñu ànd ñoom ñaar ñaanalante dëgg la bi mu demee wax nañ ni sëñ Omar yi nga dégg ba ci sëñ Omar Bousso mi wax nañ ne même buñ ko tuddewul ki ñu ko tuddee yaakaar naa ni moom lañ ko tuddee est-ce que tuddewuñ ko ndax jamono yooyu mën naa am yàggul dina fa fekk sëñ Mbàkke Bousso wala boog bu dëddoo tuuti rek mu gën a jamono ndax Alaaji Seexu dafa bokk ci résistance yi gën a mag ci Sénégal dëgg la bokk ci ñi gën a ŋànk diine ji dëgg la ba tax na waa këram xoolal Thierno Madani Tall mi nga xamante ne sëñ Abdou Baye Cheikh Adi nee na man bi Baye Cheikh nelawee Thierno Madani def na ma noo xamante ne foog naa ne ñàkkatuma Baye Cheikh téye ko sàmm ko jàpp ko loolu ba tax na am na sax ñu ci génn defi vidéo mais man dama jàpp ne sax jaru ko woon ndax man buñ ma ne woon ñoom laay wax te waxuñ ma leen sax buñ ma woowee téléphone yow xam nga sama jikko am naa oyofu taxaw ne leen jéggal leen ma ñi nga xam ne rëccal na seen dënn ba ñu foog ne ñoom laay wax sax maa ngi leen di jéggalu ci darajey Seydina Cheikh Omar moom di leen wax ne leen li tax ñu xalaat ñu moom laay wax rek loolu war na tax tey te jot naa ay kilifa ñu wax ma ne ma loolu na nga leen xamal ne leen yow fii nga teg Alaaji Cheikh Omar parce que Alaaji Cheikhu tey boo fekkee woon jamonoy sëñ Mor Anta Sali ne dinaa ko siyaare ji boo fekkee jamonoy Alaaji Seexu Omar da nga ko war a siyaare dëgg la kon xalifa bu mu fi bàyyi wàccuwaay wi nu ko war a jox mooy wii nu jox Seex Muntaxa te Sëriñ Muntaxa loolu lañu digal sëñ Moustapha loolu muy message boo xam maa ngi koy lancé muy ay taalibeem ndax dañu ci am yi xarit may Moustapha am ay kilifa yu ne ci ñoom biñ ma woowee téléphone ma leen waxee dañ ne ma kon lii la man leen lii de la ñu ne ma loolu de peut-être yow man leen jubluwuma ko ci dara jëy sëñ Tuubaa yi jubluwuma ko ci waaye jàpp nañ ne ñoom laay wax maa ngi leen di jégg waaw àddina sax moom noonu la waaye àddina noonu la waaye communication mooy loo xamante ni dafa sensible saa boo waxee dara donte ni tuddoo nit ki jaaroo ci aw turam te mu am lu mel noonu sax dañuy xamal leen rek ni leen man waxuma ak moom te noonu mooy ni nga def rek àddina moom lépp loo xamante ni mooy jur jàmm jur lu baax jur loo xamante ni luy defar la moo gën lu mu mën a doon te réew mi dafa xat-xat goo xam ne dafa am ñu ko bokk ñoo xam ne ba àddunay tukki ñoom la ko yàlla boole te it wax ci lu baax ak lu rafet rek mooy li nga xam ne moo ñu war ci loolu photo bi waaw photo boobu laa la